Dakar Dem ginnaaw bi Dikk. amicale des femmes ak daayira El Hadj Malick Sy bu Dakar Dem Dikk joxe seen ndimbal direction générale bu Dakar Dem Dikk amicalu conducteurs yi ànd ak seen président Cheikh Talibou Badji bésu àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci mars 2020 indi seen wàll ci xeex bi Dakar Dem Dikk dëgmal ngir xeex Covid-19. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant l'amicale des conducteurs Dakar Dem Dikk man le président amical bi Cheikh Talibou Badji man maa ànd ak samay collaborateurs pour ñëw seet si ki nga xam ne mooy suñuy directeur général ak ay collaborateurs am mooy jàppale ko si li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi am si jamono ji kenn ku ci ne mooy feebar bi ñun amical bi aussi tam ñu def benn geste bi nga xam ne dañ ànd ak moom si xeex bu mu nekk di koy def donc mu métti trop waaye mu nekk aussi tamit li nga xam ne que wax dëgg yàlla mu ngi koy tenir ak travailleurs yi ak liggéeykatam yi. yooyu dawalkat indi nañ lépp lu jëm ci wàllum set ak ay gel pour agent yi waaye tamit saabu liquide ngir ñu gën a farlu ci raxasum loxo yi. kenn ku ci ne war a def effort amical bu nekk war a def effort daayira bu nekk war a def effort rawat na sax les syndicalistes war a ñëw ànd ak moom. comme moom lu mu demee ànd ak ki nga xam ne mooy le président de la République du Sénégal pour xeex jafe-jafe bi moo tax ñun aussi tamit ñi jéem a def effort pour ñëw àndandoor ak moom aussi tamit pour jàppale ko ci xeex bi nga xam ne moom la nekk nii mu métti mais ñu ngi koy ñaanal yàlla yéen bi oyof loolu ci kawam. Maître Moussa Diop nag di leen di gërëm ci taxawaay bi conducteurs yi taxaw ngir daan jàngoro bi. amicale des conducteurs en présence cadre Dakar Dem Dikk ngeen def seen geste ci li nga xam ne. mooy campagne de sensibilisation mais également de prise de mesures d'hygiène concernant xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex li ñu naan coronavirus muy virus boo xam ne def na ay dégâts ci monde bi yëpp lu doon raam nag dugg na ci ñag bi donc dañu war a inviter vraiment sénégalais yëpp ñu jël ay mesures d'hygiène mais à commencer par suñu personnel nga xam ne ñoom ñoo nekk en contact avec les usagers surtout situation bi nga xam ne ñu naan tey contamination bi mën na nekk communautaire mooy kenn xamatul sax ku ko am ku ko amul donc loolu tamit seen geste bi ñu ngi koy saluer di xam ni bu problème amee ñëpp par devoir de solidarité ñu nekk benn donc merci beaucoup encore xam ne lii yëpp daañu ko jël ci chauffeurs yi la jóge ci conducteurs yi receveurs équipage yi daal ci bus donc dara xeebuñu dara parce que dara doyul. Dakar Dem Dikk ànd ak ay liggéeykatam ngir daan coronavirus. Dem Dikk TV, la première web télé de transport du Sénégal.